asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk yi topp seen YouTube Dina 4 TV yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen jaar tey ginnaaw bi ñu jógee démb ci ku bëgg a lire alxuraanul karim leçon démb bi tey ñu ñëw ci 99 tur yàlla yi suñ borom ñu bëgg waxtu nekk ñu jukki ci benn comme ni ko mag ñi defee bind ko ci seen téere yi yàlla dogal ñu am téere yooyu yenn yoo xam ne suñu bët tege na ci ñu bëgg rek ngeen di ci jariñu comme ni ñu ciy jariñoo ñun kon li ñuy njëkk a indi rek mooy allahu nga xam ne valeur numérique bi 66 la moo nekk nii boo ko déchiffré woon 66 la mag ñi nag wax nañ ne boo koy wird yàlla suñu boroom dina leeral sa xol yokk sa kàttanu ngëm dëgëral say cër waaye nag di la tàqale ak seytaane ak yeneen njëriñ yu bari yoo xam ne wax nañ ko ci du xej ci benn vidéo waaye rek nga xam ne bari nay njëriñ niñ koy wirde nag mooy yallaahu yaahuwa yallaahu yaahuwa yallaahu yaahuwa loolu ngay répété junni yoon moo nekk 1000 fois moo nekk nii lii 1000 lii tamit 1000 la ngeen xam ko noonu kon junni yoon la noonu lañ koy defee yàlla def jàmm ci barkeb alxuraanul karim waxtu wu nekk dinañ ci jukki benn indil la ko ba 99 yépp di mot ndax njariñ la yoo xam ne comme du lore rek jarul ñu koy làq mën nañ koo génne ku ci nekk di ci jariñu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu